Sénégal mën nañ am yaakaar ne que yàlla may nañu ko. alors monsieur le maire ma baamtuwaat sama laaj rek parce que démb dégg nañu Ousmane Sonko dama koy répété mu wax ba ni xëy na même président bu bokkul ci élection bi complot bi mooy continuer te complot bi ci ni mu waxee yéen ci ngeen bokk loolu lan nga ci tontu clairement. waaw xam ngeen ci gàttal tontu du forox. wante gémmiñ buy naaj du wax mukk jàmm loolu mooy dëgg parce que su ñu waxante dëgg te waxante dëgg rek yàlla tax yow mënoo yeewu ci benn bërëb dëkk ci benn koñ nga ne man su ma nelawulee daanaka ci gàttal ci koñ bi kenn du nelaw xam nga loolu yebeel du passé loolu parce que tey li ñuy bëgg a gëmloo askanu Sénégal ay caaxaan dama ne Khalifa Sall bañ koy éliminer ci élection président 2019 musu fi wootee yenn yi ñu fiy taxaw tey di ubbi seen làmmiñ ñi di wax ba ñuy éliminer Khalifa Sall kenn musu leen dégg kenn musu leen gis kenn musul ràññee seen taxawaay donc waxu naa fekk yi ñu nekkee tey di ko bëgg a gëmloo askan wi dama ne askanu Sénégal c'est un peuple assez mature. Sénégal commencé wul tey am na ñu fi taxaw ne dañuy demoon dialogue politique ndax lan ndax jëm leen galgal ñoom ndax Macky Sall mën a am 3e mandat xanaa tey nag lépp leer na. dafa am ñu fiy woote leneen ginnaaw waxtaan ñoom ci leneen bu ñuy woote lan lañ ci am ci ndam lan lañ ci am ginnaaw ubbi seen làmmiñ ñi rek nekk fi di wax wante ñun nangu nañu ngir Sénégal ngir ëllëgu Sénégal ay nit di ñu saaga ay nit di ñu xas ay nit di ñu dëkkaloo fi ñu dëkkul wante ñun di ñu ay cuune. ñun ci parti socialiste dañu juddoo ci parti socialiste dañu yaroo ci parti socialiste ñu màggee ñun dañu jàng politique ñun politique du ay caaxaan ci ñun. politique ñun dañ koy dund kon nag lu ñu taxoon jóg ne dañuy def dialogue politique loolu moo jur tey bii te tey dañ ci am dañ ci sant yàlla parce que askanu Sénégal yàlla tey may na ko daanaka ci gàttal dina tànn kuy jiite Sénégal ci juróomi at ci ñëw ci jàmm ak salaam. laaj bu mujj bi président Macky Sall ma ñëw rek ngeen may ma rek ma ñëw dafa ne. oui ñu fiy taxaw tey fii foog ne ni seen gis-gis. la ñëpp a nar a gis ci gàttal seen xalaat la ñëpp a nar a porté comme plus ou moins projet de société yooyu dañuy fooyee seen xel parce que démocratie nekkul leneen ginnaaw la pluralité des idées des visions des ambitions. loolu mooy politique jarul xuloo jarul xeex jarul taal réew mi tey lu ñu namoon waxtaan nañ ak Macky Sall ba yàlla may ñu ko loolu xel la te maa ngi koy béralaat dama ne politique xel mooy politique xol du politique. intelligence politique alors na nga ko déggee noonu. laaj bu mujj bi xol du xeex. laaj bu mujj bi Barthélémy Dias li dese président de la République ci nguur gi lan ngeen di xaar ci moom ci doxalin.